La tenue par rapport justement aux déclarations sa analyse ak lan la mën a yee ëllëg ce genre de discours. waaw xam nga waxi Macky Sall bi daf may fàttali keroog ba Socrate taxawee devant le tribunal des Grecs ce grand père de la philosophie mais là pare élèves rek ne nañ lire l'apologie de Socrate et au-delà des élèves na ko ñu bëri lire parce que am na enseignement monsieur le professeur respect. Socrate bi mu demee ñu ne ko pourquoi doo jël ay avocat pourquoi tu te défends pas mu ne leen mais je me suis toujours défendu ñu ne ko mais comment mu ne en ne pas faire l'injustice en ne pas faire l'injustice xam nga le président de la république mooy li ñëpp wax rek problème bii mu am munu ko bañ a am parce que cumul bu muy def la ñëpp wax nañ ko nekk le président de la république de tous les sénégalais ba pare ëlbateku nekk le président de l'APR dans un pays où le parti État est une réalité depuis 60 ans. On n'a jamais su faire la différence entre Diouf et le parti socialiste. Ablaye Wade PDS dañ doon réunion biir palais de la République. Abdou Diouf da doon jël les voitures de l'État di ko campagner Ablaye Wade di ko dénoncer bi mu ñëwee il a fait le pire dans ce pays ma waxati ko ngeen jël ci seen big yi commencé saagaati mais vous ne nous empêcherez jamais d'évoquer l'histoire loolu moom bu leen ci sax sonn xam nga Macky Sall lan la waroon tiitaroo maa ngi def liñ ma sant li ma waatoon ci constitution bi maa ngi koy accomplir kon kenn mënul ci man dara parce que loolu bu ko defee ñi nga xam ne nii ñooy kiiraayam mooy le peuple sénégalais mais nguur googu mu yore au-delà de toute forme de théologie nga xam ne yàlla moo ko jox mais nguur gi ñun ñoo ko jox te bu waxee ne mënuma intimider mais Serigne Sall wax na ko léegi combien de présidents qui ont été plus grands que le président Macky Sall ou autant que grands que Macky Sall ont été intimidés et plus que de l'intimidation sachez du pouvoir ñaata lañ Ablaye Mbow waroon na fee nekk ba dresser ñu liste bi le dernier mooy Yaya Jammeh gis nga tolloon na foo xam ne buy wax ak peuple gambien yi dafay mel ni ay jaamam lay waxal bañ ko fay génne dafa yomb te le président Macky Sall war na xam lenn bu fekkee dafa am derrière lui ay ñoo xam ne nii dañ koy jëy di ko gëmloo yenn yi ñooñu la Ablaye Wade waxoon gaaya je n'aime pas les laudateurs d'ailleurs cela ne m'aime pas loolu la wax les cadres du PDS ma fàttali leen ko moom Ablaye Wade je n'aime pas les laudateurs d'ailleurs cela ne m'aime pas Macky Sall nag gëm naa ni loolu war na ko mun a émouvoir parce que man jàpp naa ne Ablaye Wade association intellectuelle bi mu amoon de temps en temps ba mun a tiim Sénégalais yi gis ni mooy seen papa mooy seen président man gis naa ne Macky Sall bi amu ko parce que Macky Sall il est foncièrement partisan dans tout ce qu'il fait kii wax nañ ko léegi lan mooy ndey Tambambaalu Diouf Sarr Tambambaalu ci mbeddum Dakar yi jàmm fekk ko ci Barthélémy Dias dox ñoo xanaa réew mi moomatuñ ko xanaa c'est pas le territoire sénégalais xanaa c'est pas la république la chose de tout le monde gis nga qu'il soit le président de la république amul kenn koo xam ne nii garantie ay garantie mystique ay garantie de force mun na laa sauver xam nga ni lu lay mën a sauver mooy dangaa nekk ci dara nga nekk ci njub ma terminer rek fàttali ko li nga wax ni moom la sëñ Abdou Aziz waxoon léegi dirigeant du parti socialiste gis nga li yëpp ñàkk générosité la rek ñàkk yërëm askan wi la parce que askanu Sénégal fi ñu toll nii ñun tey boo demee ak seen BRT bi ma waxati ko may massawu les populations de Fadja ñu ngi ci saleté bi ñu ngi ci lëndëm gi ñu ngi ci danger bi ñu ngi ci insécurité bi soo waxee ñu ne ma da ngay defar d'accord nous ne sommes pas contre le progrès nous on est des progressistes par essence mais dama ne la sooy defar da ngay def ay déviation def ay voies de contournement mais ñëw jàpp ñëpp tëj leen tiwo yu toj instant bii nii Bougane Gueye Dany waroon na yónnee ay nit kaas ba Fadja tu as l'impression que nous sommes dans des camps de concentration dans notre propre pays tout le monde est en danger loolu ils s'en foutent même pas loolu waxuñu ko li ko fi mën a sauver ba duñ ko intimider mooy li Senghor waxoon xam nga Senghor bam ne nguur kenn du ma xoqatal xam nga Senghor ko fi njëkk a wax mais daf ci teg ne nguur kenn du ko ñidd ba mu jotee mu def ko mu rafet mais moom su bëggee nguur ñiddu nguur gi wala mu bëgg ko salfaañee peuple sénégalais dinañ ko intimider et au-delà de intimider dinañ ko génne suñu réew mu nekk moom mu nekk keneen parce que pouvoir bi ñun ñoo ko moom et que sénégalais yi nañu xam lenn gis nga li talaa di fàttali fii toujours ñaari ñay bu ñuy xeex ñax mi rek moo ciy sonn
kon nag ñax mi dafa war a am fullaak fayda goo xam ne tey mu am ay dëggu boppam ba bu ñax yi ñëwee ñu jam leen gis nga fii problème bu fi amoon tey le président de la république ceex lañ koy def mu dem France dara du ko ci fekk gis nga ñii wër ko tey nga xam ne nii ñoom ñooy ay dunguróom ak ñeneen ñoom ak ñun ñoo nekk dans ce pays là bu dee di am yàlla tere ñoom la bu deret di tuuru ñun ak ñoom la moom ak sa famille dañ leen di rawale comme ça se passe partout kon nañu xam ne Macky Sall bu mu ñu gënal Sénégal Ousmane Sonko bu mu ñu gënal Sénégal Barthélémy bu mu ñu gënal Sénégal parce que tous ces gens sont éphémères ils passeront ce pays demeurera te bu ñu deful nànk violence bi nga xam ne da nga ko wax ne léegi c'est structurel dafa jëm kanam parce que Olof Ndiaye dafay wax mu ne kuy lab ci géej soo ko joxee jaasi bu ñu tàngal sax mu jàpp ci et les Sénégalais sont violentés les Sénégalais sont fatigués te dama lay wax lenn nag ku wéeru ci miir bi ba sës rek da ngay jéngu